5M TV Sénégal chaîne bi leen di jox xibaar yi leen ci anam yu wér te wóor. jaajëfal nañ leen mbokku internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bile. ñu daal di wax ci mbiru Cheikh Bara Ndiaye moom ginnaaw gi ña ngay xam le ni dafa tawat nag loolu moom nag fi mu nekk nii fukki fan a ngi nii mu daal di tëdd rek ginnaaw wér-gu-yaramam mayu ko benn yoon bañ ko jàppee ci juróomi fan foofee ca këram ci weeru juin bile moom nag agent bu commissariat central bu Rufisque moo ko daal di téye rek moom chroniqueur bu Walf bile bañ ko woowee rek ni ko moom nag la mu doon def mooy woo askan wi ngir ñu génn rek daal di yàqate réew mi lee moo waral ñu daal di koy jàpp jamono ji nemmeeku nañ ko fi itam ci Ndakaaru ak li ko wër jëm nag ci manifestation yi fi amoon ci benn fan ba ñaari fan ci weeru juin ginnaaw gi rek ba ñu daane Ousmane Sonko ñaari atu kaso juróom-ñaari fan ci weeru juin bile ginnaaw ba mu rek amale ab xiifal moom nag fajkat bile mu mel ni sax dafa am feebar rek bu muy wëyaale moo waxal nag moom jafe-jafe nekk foofee ca tribunal ba ginnaaw gi nag moom famem ña ngay woy taawu Sénégal ngir nag ñu saytu lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram moom bañ ko jàppee boobee ba tey wérul bu ñu sukkandikoo ci nag frère am bile mi ngi wax ni garab ya mu doon faral di jël sax nag moom mënuñoo fexe rek ba mu jot si ndax nee nañu loolee du dugg nag ca kaso ba ginnaaw gi nag famem ña ngay ñaan rek autorité religieuse yi maanaam suñu kilifa diine yi ngir ñu nag wax ci lu nu mel ginnaaw rek balaa muy gën a ñaaw.